soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane. yàlla nangu siyaar ñu ngi leen di siyaare bu baax di nuyu mbooleem mbokk taalibe yi ak mbooleem julli ñi fépp fu ñu nekk ci àdduna te duñu seetaan ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax. mu mel ni tamit gis nañ liggéey bu yaatu bu am solo ndax tamit ku gis mbooloo mi fi dajee mu mel ni da ngeen amoon yéene liggéey lu tollook ñetti fan yëpp bi nga xam ne sëñ Mountakha dafay nekk ndigal lu soppeeku tey ngeen def ko benn fan waaye benn fan bi daanaka mel na ni fukki fan sëñ bi loolu loo ci. waaw liggéey bi dama xanaa santaat yàlla rek te sant Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ñaanal ko mu yàgg fi lool te ànd ak wér di sant Cheikh Mouhamadoul Moustapha mii nga xam ne itam mooy suñu jëwriñ te nekk ci suñu kanam di ko ñaanal yàlla suñu borom guddal aw fanam te wéral ay cëram ba lim yéenee liggéeyal sëriñ bi lépp mu man cee def lu kawee njortam ci barkeb Cheikh Mouhamadoul Mountakha liggéey bi nag moom wax dëgg yàlla ak cant la rek goo xam ne gan gu toll ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha ku ko am war a taxaw tem sa kéemtalaay kàttan ci teral ko ndax ñun ay jullit lañ di ay taalibi Sëñ Tuubaa te yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne man kaana yu'minu billahi wa yawmil aaxir fal yukrim dayfahu képp koo xam ne gëm na yàlla gëm bis penc bu la sa gan dikkalee na nga ko teral gan googu nag ak ku mën a doon rek waxuma laa nag gan gu toll ni Sëñ Tuubaa moo tax bi mu ñëwee ci dëkk bi Sëñ Moussa bokk ci njaboot gi nun ñu tam ñu de ak njabootam war a teertu sëñ bi di ay taalibe war koo teeru ngir dabu ci mbégum Cheikh Mouhamadoul Mountakha kon bu ñëwee moo tax ñun ñëpp ñu tàbbi ci liggéey bi waajtaay wi nag yaatu woon na ndax jàppoon nañ ne dana fi am ay fan yu gën a gudd dana fi am ay fan yu gën a yaatu yoo xam ne danañ man ñetti fan yoo xam ne danañu amal liggéey bu mel nii waaye yàlla dogal ci sëriñ bi ak yitte yi mu ne ñetti fan la fi am ak itam xat-xat yi nga xam ne moo ñu dab ci diggante bi di wayjuru Cheikh Moustapha di sunu wayjur muy Cheikh Abbas di ko ñaanal yàlla sunu borom lim doon liggéeyal Sëñ Tuubaa lépp yàlla na ko fekk fa mu nekk dab ñu ci diggante bi sëriñ bi woyofal nu ko nanu kon léegi nañ bàyyi yenn bokki taalibe yi ñu nekk ci yeneen bis yi ñun ñu bàyyi ba ci bésu àllarba bi ci mujjantal gi ñu togg suñuy añ moo tax ñu ànd ak bokki taalibe yi Kaolack gépp Passoir ak mbooleem bokki dongo yi ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha ñëw rek ñu taxaw temm ngir liggéeyal Sëñ Tuubaa ci bis bi ngir ganale Cheikh Mouhamadoul Mountakha loolu rek mooy sabab bis bi. mu mel ni tamit gis nañ maanaam lu mel ni ci biir ay lu xeetoog cere yu bari yoo xam ne daa mel ni mbokki taalibe yi jamono yëpp moom lañ doon liggéey ngir ganale ko Sëñ Mountakha daanaka bernde yi léegi mu pare ñu bëggoon a xam programme bi ni muy demee ndax da ngeen di ànd ak mbooloo mi yóbbu cere yi wala sëñ bi day ñëw fii. waaw loolu nag xam naa waajtaayu cere yeeg yooyu moom daa mel ne Sëñ Moussa ñëpp xam nañ ko ci loolu mooy bu ñu xasee jàpp màggalu Poroxaan gi dafa am ay xéewal yu demee ni cere yu muy wut ànd ko mbokki taalibe yi ñu dem yóbbul ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha buñ ko jébbalee fu mu bëgg nu yóbbul ko fa rek ñu yóbbul ko fa ren nag yàlla dogal na waajal nañ juróom benni toni dugub yoo xam ne def nañ ko cere ba mu àgg ñu def ko ci ay sase yu mucc ayib defar ko defarin woo xam ne daal wax dëgg yàlla mucc na ayib sell na lool mu ngi ci biir xam naa bokk yi danañ ko gis boole kook wut ñaari xaban ñaari nag yu mag bëgg ko cee boole ngir ñeex ma boole ko itam ak muuraake moo xam ne dañ ko waajalal sëriñ bi moom it mu nekk ci ab lim bu xaw a takku ak itam tonub dugub boo xam ne moom it dañ ko jël muy dugub kese ngir nu yóbbul ko ndax daaw dafa waxoon ne liggéey bi dafa am lu mu ci doon jox lenn ci njabootu Sëñ Tuubaa gi kon ñu ne kon buñ joxee cere ji ren nañ loola nañ ko fàggul joxaale ko ndax Sëñ Tuubaa moom lépp lu di bëggam def rek moo ci war moo tax ñu defee ko noonu bokk ko ren tey nag comme mu xat na ñu bëgg a boole lépp rek dem jébbal ko mooy añ yi ak cere ji muraake mi ak nag yooyu yi mu àndal lépp incha allah taala bu ñu noppee léegi balaa midi ñu ànd ak Cheikh Mouhamadoul Moustapha dem fekk Serigne Touba Cheikh Mouhamadoul Mountakha fii ci kër sëñ Basirou gii di kër sëñ Touba ci Kaolack fekk ko fa topp ci ginnaaw mu jël lépp ñu jébbal ko waaw
loolu daal mooy liggéey bi fi mu toll bokk taalibe yëpp takk nañ seen i laxasaay nekk ci liggéey bi góor jigéen mag ndaw kenn toogut ñëpp a ngi bëgg mu taxaw bëgg lépp sotti. mag ak ndaw góor ak jigéen ñëpp a ngi taxaw kenn toogut ngir bëgg rek liggéey bi sotti kon ki doon wax ak yéen mooy Cheikh Abdoul Khadir Mbacke sëñ Fallou ñoo ngi ñëwaat léegi ci yeneen mbokki taalibe nga xam ne ñu ngi ci biir di liggéey sëñ bi ñoo ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm. ñu ngi sant bu baax di leen sant bu baax ak mboolem média yi fi ñëw yëpp ak mbokki taalibe yi ñu ngi leen di sant bu baax ci jiite gi nga xam ne sëñ Moussa jiital nañu ko ci liggéey bi ñuy doon jëwriñu mbokki taalibe yëpp wax dëgg yàlla ñoom it jàppale nañ ñu bu baax ñëpp taxaw nañ wax dëgg yàlla ñu ngi sant ñëpp di leen ñaanal yàlla li ñu ci sëñ Touba tànnal yàlla nañ ci dugalal boppam Cheikh Moustapha Cheikh Mamadou Mountakha ñëpp yàgg fi lool te ànd ko wér ba yéene yi ñu am yéene liggéeyal sëñ Touba ci ñoom lépp ñu man ko barkeb sëñ Touba. waaw bisimilah sëñ Fallou ñu jàkkaarloog soxna Khady Gueye mi nga xam ne moom moo géré waañ fi soxna Khady ñaata waañ ginnaaw bu ñu la nuyoo ñaata mbana ngeen taal ak lan ngeen toog ak loo yëg ci waañ wi tey. asalaamaaleykum sëñ bi maa ngi leen nuyu di leen ziar di rafetlu seen taxawaay bi waa ñun ñu ngi fi di liggéey sëñ Moustapha Abbas añ ñi war a jëm ci sëñ Mountakha Bachir yàlla na fi yàgg te wér teg nañ ñaar fukki mbana ak nangam togg nañ ay ceebu jën togg nañ ay payla togg nañ ay ceebu yàpp yu weex togg nañ daxin togg nañ mbaxalu naar macha allah togg nañ ay laaxu bisaab def nañ ay michu yu bare bari bu ko yóbbu sëñ Mountakha Bachir macha allah. benn waañ la rek waañ sëñ Moustapha Abbas ñun la jox waañ bi ñun ñu koy gérer mbana yi nga gis yëpp macha allah bu nekk ak ay variété de plat la yu ñuy togg benn robu seeg sa morom nag sëñ Moustapha moo yóbbu tey añ sëñ Mountakha Bachir yi dara si fi waañ bu mag bu toll nii bu toll ak ñaar fukki mbana fanweeri mbana ak nangam ñu teg ko war a togg lépp macha allah ñu ngi koy togg pour yóbbu ko sang bu tedd bi te penc ma bu soobee yàlla incha allahu rabbi. jërëjëf sëñ Fallou kooku moo nekkoon soxna Khady Gueye mi nga xam ne moo jiite waañ wi nga xam ne moo nekkee côté bi ci waa Passoir kon dañuy xoolaat yeneen jëwriñ yi nga xam ne ñoo nekk ci biir liggéey bi sëñ Fallou. waaw sëñ Fallou comme ni ñu ko waxee woon léegi ñu taxaw ak soxna mère Thioub Mame Diop Thioub ñu ngi koy nuyu bu baax yow mi nga xam ne yaa jiite waañ wi nga xam ne yéen a nekk waa Saara ñoo ngi lay nuyu bu baax ñaata mbana ngeen taal ak togg gi lan ngeen ci yëg tey. waaw kontaan rek ak bég kontaan nañu bég nañu ñoo ngi sant yàlla sant yonante bi di sant Serigne Touba di sant Serigne Djili nag ndax lii lépp moom la moo ñu yaatal ba ñu yaatu tey jii togg gi gis nga ko nii da ngay lim ba mënatoo lim dañoo taal ba mënatuñoo taal dara nag manqué wu fi nag moom dara manqué wu fi ceebu yàpp a ngi fi ceebu jën a ngi fi miswee ngi fi laaxu bisaaba ngi fi mbaxal a ngi fi daxi na ngi fi lépp nag loo sentir rek mi ngi fi waaw Serigne Touba moo nu ko jaral te lii Olof Njaay nee na bu lëg lekkee oram na ko gërëmee coy ñun de sant nañ yàlla sant sëñ Djili Mbacke ndax lu dikk sunu wàll génn taal nañ ba pare sant nañ yàlla bu baax ñu ngi ñaan ci yàlla ak yonentam bu tedd ba nag lépp lu ñuy wut ci yoonu Serigne Touba yàlla na ko Serigne Touba defal kontaan nañu bu baax. waaw sëñ Fallou ñu ngi taxaw ak soxna Ndeye Wuri Saw moom mi nga xam ne moom moo jiite suñ soxna yi nga xam ne ñoo jugee fee Mérina di bokk ci liggéey bi yaay booy ñu ngi lay siyaar bu baax a baax tey lan ak lan ngeen indi ci wàllum togg yi ci cin yi. macha allah rabbi ñu ngi delloo siyaar tey sant yàlla suñu borom di julli ci Muhammad rasulillah sangub sang yi waaye di kennal Ahmadou Bamba xaadimul xadim Bamba elimaanu góor ñi di santaat yàlla bu baax a baax di ñaanal Serigne Mountakha yàgg ak wér waaye di ñaanal Serigne Moustapha Abbas yàgg ak wér ba lay saburi tey nag macha allah ñu nekk nii nag doon bàyyi faali soxna jaara loo bay soxna jaara fas yéene togg ay bisaabu sànqal ak bisaabu ceeb ñu xame ñu ko muy palaalaw be ak caw juuk muy palaalaw be ak ceebu jën yu neex macha allah rabbi fas yéene bégal sëñ bi rek ngir jëmi sëriñ Tuubaa ak soxna jaara di amaat kontaan ak mbégte mu yaatoo yaatu nag di siyaar bu wér a wér a wér di ñaan yàlla suñu borom bu déwénee yal na doon yàpp kese ak ginaar ak nen macha allah ñu ambale ko ceeb bañ caa bokk macha allah ceeb sax nag macha allah mënut a ñàkk a bokk. ceeb dafa barkeel sunu borom a ko barkeel buñ fa jógee nag ñuy ñaanal sunu jëwriñ soxna Seyna bu wañ yàgg ak wér ak mbooloo mi mu àndal yëpp ndax kenn mënul dara macha allah rabbi ñu ngi sant. jërëjëf sëñ Fallou mu mel ne gis nañ fi ay plat yoo xam ne wax dëgg yàlla wuute na te doon na loo xam ne lu am solo ci liggéey bi kon bu ko defee dañuy continuer liggéey bi rek gën a demaat ba ci kanam. waaw alaaj sëñ Fallou comme ni ñu ko waxee woon léegi rek ñu den ak suñu jëwriñ Serigne Modou Fouta Ndiaye li nga xam ne daanaka moom comme ni ma ko waxee woon ci Serigne Djili Mbacke rek moo jiite liggéey bépp fii ci waañ wi nekk jëwriñ ñoo ngi lay nuyu bu baax di la ziar tey gis nañ liggéey bu am solo boo xam ne waa Kaolack ñëpp ñoo daje fii tey Passoir tey loo mën a wax ci loolu tey. mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar
di leen ñaanal jàmm di ñaan yàlla na ko suñu borom yàlla boole barke Cheikhul Khadim di ñaanal Cheikh Ahmadou Mountakha yàlla na suñu borom yàlla yàggal ko fi lool te wéral ko ba lim yéene liggéeyal maamam Cheikhul Khadim yëpp suñu borom yàlla def mën ko àggale si barke Cheikhul Khadim noonu la ñuy nuyoo tey ñaanal Cheikh Moustapha Mbacké Abbas yàlla na suñu borom yàlla dolli ko wér dolli ko xéewal bàyyam naalam yëpp mën koo matale si barkeb Serigne Touba di nuyu bu baax Cheikh Abdou Khadir Djili mi nga xam ne mooy jëwriñu liggéey bi di ko ñaanal suñu borom yàlla defal ko ndam ci mboolem liggéey yi nga xam ne Serigne bi daf ko koy sant si barkeb Serigne Touba xam naa tey li ñu fi dajale mooy ak cant goo xam ne dañ koy santaat suñu borom di ko santaat Cheikhul Khadim di ko santaat Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xamante ne nii moom moo fi teew tey ba tax liggéey bi ñu war koo def di ko jébbal muy liggéey boo xam ne Serigne Moustapha daf koy def at mu jot boo xamee ne Serigne bi ñëw na fi mu togg ay xéewal yu bari yóbbul ko Serigne bi ren ñu xayma ko si 20 fukki mbana ak juróom-ñett yoo xamante ni dañ koy togg si ay togg yoo xamante ni togg yu xàjjalikoo la lu mel ni ay ceebu jën ay ceebi ganaar ay ceebi yàpp ak ay miswi ak ay caw juuk ak yeneen i togg yoo xamante ni ay laaxe bi saabak yëpp incha allah daf si yam waaye si xayma bi rek yëpp buñ ko xaymaa day nekk 20 fukki boole ak juróom-ñett ñu togg ko jébbal ko Cheikh Ahmadou Mountakha loolu nag pasteefu sëriñ bi rek a ko waral ndax ku ne xam na ne ren nekk na si ay xat-xat yoo xamante ne nii wax dëgg yàlla liggéey bi mënoon naa sooxe waaye dafa mel ne liggéey bi ren sax la gën a jëm kanam si mboolem liggéey yi nga xamante ni dañ ko doon liggéey te loolu pasteefam rek moom moo ko waral ak pasteef yi jëwriñ yi nga xamante ni ñoom ñoo leen nekk si liggéey bi ñu ngi koy sant baax te di ko ñaanal suñu borom yàlla dolli ko tawfeex si barke Cheikhul Khadim mu mel ni tey xool yi tooy na lool ndax Kaolack koo ci gis tey am na yëg-yëg ci sëriñ bi nga xam ne dafa teew fii suñu biir tey muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha mi nga xam ne mooy xalifa général tey maanaam boo doon jàngat loolu tey looy wax murid yi Kaolack yi nga xam ne tey yëg nañ ne sëriñ bi mu ngi fi. waaw murid yi day li ñu yëg mooy ñoom sëriñ Touba rek la ñoom te ki fi ñëw mooy sëriñ Touba te dafa nekk sëriñ Touba moo xamante ne nii daf koo jënd ba am ko ndax ba mu nekkagul sëriñ Touba mboolem ko fi nekk doon sëriñ Touba daf laa jox li nga moom tamit wàcc si sa kanam def ab taalibe si sa kanam ba suñ borom delloo ko li mu moom nag def ko muy sëriñ Touba moo tax murid yi kenn amul si ñoom sago moo tax wax dëgg yàlla yëg-yëg bi ñu si am mooy sant goo xam ne dañ koy sant sëriñ Touba sant gu am ab tàmbale te amul yemukaay maanaam murid yi képp koo si xool si itte ji mu jox liggéey bi ak Pastef bi mu koy jox da ngay xam ne sëriñ Touba rek a tax muy def li muy def te nag sëriñ Touba moom ñemewut bor waaye dafa am pay te képp ku koy liggéeyal bis dina ñëw bu la fayee mboolem liggéey yi nga ko doon liggéeyal di nga ko xeeb di nga njort bëgg ne sama dund gi yëpp bu ma sañoon si liggéeyal ko sëriñ Touba laay nekk kon bis yi dafa doon bokk si bis yi nga xamante ne nii day dolliwaat murid yi te daf leen di gën a àggale ndax Cheikh Ibrahima Fall bañ ba nit ñëwee si moom ne ko man kat dañ maa raw lool te ma bëgg a dabe dana ko bindal dabe bind ndab mu bind dabe bind ndab mu ne ko dabe ndab loolee nag dafa bokk si liggéey yi nga xam ne Cheikh Ahmadou Moustapha daf ko ubbi ngir murid yi mën a gaaw dab ña nga xamante ni dañ leen a jiitu woon xam nga ne 20 fukki mbana ak juróom-ñett ku ko togg fii ay murid nekk fi togg ko ba mu ñor ñu séddale ko te kenn du ko mos ñu dem jébbal ko Cheikh Ahmadou Mountakha loolu li si nekk si ay tiyaa bi kenn xamul nu mu toll te suñu borom dafa wax ne képp ku ma tabaxal lu toll ni kaaf te tudde ko muy néegub yàlla ma defal la ko ay njënn sa àjjana waaye dafa wax ne nag leel benn jullit bu xiif te yàlla rek a tax moo ma gënal nga tabaxal ma junniy juma kon ku ne xam na ne liggéey bi liggéey bu suñ borom nangu la te moom mi nga xam ne moo nekk si bopp bi tamit ànd na si ak Pastef ak pas-pas boo xam ne lépp lu mu liggéey suñ Tuubaa nangul ko boppam. jëwriñ Aliou Sarr moom mi nga xam ne moom la sëñ bi wax léegi ne daanaka fu nekk ànd nañ fa dem ñu ngi lay siyaar bu baax a baax kilifa gi di wax nga wax ci liggéey bi nga xam moom la sëñ Mountakha sant sëñ Moustapha Abbas ci fii ci Kaolack. asalaamaaleykum wa rahmatulah wa barakaatu ñu ngi ziar mbokk taalibe yëpp di ziare mbokk wëllëre yëpp di beesal suñu ziar suñu njaal ci sëñ Abbas mi nga xam ne moo fi jógee ko di nitu yàlla ku yàlla baaxal ku yàlla boole loon ak sëñ Mountakha bu yàgg a yàgg seere buñ ci def rek mooy ànd nañu ak sëñ Moustapha mi fekk sëñ Mountakha njaarim di ko jébbal suukari koor sëñ Abbas mu nga foon sëñ Mountakha seere yi mu defoon ci moom di soo def na ko sëñ Abbas war nga sant yàlla li ñu yéene woon ci yow yëpp yàlla yeggal li na ko ci sëñ Moustapha mi sëñ Moustapha nag muy koo xam ne ni buñ nekkee tout tànk ba léegi ñoo nekk
ndax yaakaar naa jiitu na 86 ba léegi loolu yàgg na jaar fii dem ba Niger fuñ ko mos a xam mooy bëgg xam-xam nangoo jaamu yàlla liggéeyal sëñ bi te nag ñett yooyu moom la mooy yóbbu nit fu mu mun a yegg fekk mu ngi wax naan jëf ak julli ak jàng yi yetti jiim ku leen fonk ngir yàlla doo xëy di miim ñu mun a wax ne philosophie mooy li ñu wax ne moom la maam Cheikh di wax naan kenn deful kenn dara kenn defalul kenn dara lu waaye jëf boppam moom jëfam lépp waxam lépp yëngatoom lépp mooy sëñ bi amul kaneen ku dul sëñ bi utul kaneen ku dul sëñ bi tamit loolu moom ku ko xam nga ko ci loolu liggéey bi nag bi mu ko tàmbalee yàgg na néewoon na ci lool waaye buñ demee ba ñëpp mbokk yi fekkale ko ci dëkkandoo yi fekkale ko ci taalibe yi fekkale ko ak dëggu la gu am ci moom ak himma gu kawe lool sax nga xam ne ak dogu foo ko nattam ak dëggal sëñ bi foo ko nattam yegg na ci liggéey bi nag comme nii ñu gisee ko biñ ko tàmbalee ba léegi at bu jot suñ borom day yokk lool te ñu ko ci sant ndax mënoon na liggéeyal sëñ bi am ngërmande sëñ bi te si boole kenn kon ñun taalibe yi suñ mun a am tawfeexu mu wooñu ci liggéeyal sëñ Touba te ñu am si lu wér ne lépp luñ ko jox ngir sëñ Touba la koy def ba si def luñ ci munul nga xam ne lu ñu xam la ndax cere yi am nañ ci lu wér nga xam ne ànd nañ ak ñoom dem si tool yi muy bay ngir cere yi def ko ci màggal gi ànd nañ ak moom ci barab yu bari tamit nga xam ne léppam nga liggéeyal sëñ bi képp moo ko ñor te liggéeyal sëñ bi nag ni mu ko waxee moo ci am loolu moo ci am sëñ Tuubaa yàlla daf ko may loo xam ne nii lu kéemaan la loo xam ne mënees su koy wax mënees su koy misaal mënees su koy gam-gamaleeg kaneen lu ñu mën a wax daal mooy ngëneelu yàlla la te yàlla koy jox ku ko soob te yàlla jox na ko tànnal na ko ñu leen di gërëm nag di leen sant mbokk taalibe yëpp ñi nekk ci waañ bi ak ñi nekk ci liggéey bi yëpp ñu ngi leen di sant sëñ bi amul seen fay yàlla képp moo am seen fay mu ngi ñaan suñ borom mu fayal ko mboolem taalibe yi te fay ga mu jaaree ko ci loxo sëñ Tuubaa mu joxal leen ko seen bopp mu joxal leen ko boppam bu ñu demee ajanatil firdawsil aala ñun ñëpp ñu bokk fa nekk jaakaarloog Sëriñ Tuubaa ak yonent bi sallallahu alayhi wa alihi yàlla mun na ko yàlla nañu ko defal asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. waaw asalaamaaleykum mbokki taalibe bu ngeen gisee fii ñu toog nag ñu ngi dend ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xam ne tey moom la sëñ Mountakha teg fii ci Kaolack mu jiite liggéey bi nga xam ne moo waral tey mbokki taalibe yi yëpp nekk fi ginnaaw buñ ko nuyoo bu baax ba pare Mbacke ñoo ngi lay jaale bu baax a baax wayjur yi nga xam ne dafay jógee barki Demba Ndiaye muy Baye Abbas Mbacke ñu lay nuyu bu baax a baax di wax tamit looy wax ci tey bisu tey bii tey. asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu jërëjëf Baye Mor yàlla na suñu borom defal ñun dimbal ak tawféex ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey nuyu bokki taalibe bi nga xam ne dagg nañ seen yitt yëpp ngir jëmmi yàlla ak jëmmi sëriñ bi ngir teewe ci liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéeyal Cheikh Mouhamadul Mountakha di ko ñaanal suñ borom yàggal ko fi lool te wéral ko di ñaanal suñu waajur wi nga xam ne moo fi bàyyi ko muy Serigne Abbas doonoon kenn ci Cheikh Mouhamadul Mountakha nga xam ne bi mu àndeek moom ak léegi yàgg na lool ndax 1956 la àndoon ak moom ba tey jii di rakkam di léppam joxoon ko boppam léppam doonoon Cheikh Mouhamadul Mountakha jaayanteeg moom tamit defoon ko léppam yàlla dogal mu jiitu ci bisu wote bi muy le 23 sëriñ bi ne ma woon nañ ko ñaanal ci altine ji di ñaan suñ borom mu xaare ko ci aljanna ya gën a kawe ñoo ngi sant nag bu baax mbooloo mi nga xam ne ku ne xam na ne man fan yi oo ma jot
diirub sëriñ bi yaram bi seddadi te ma nekk ak moom Dakar di dem ak dikk mboolem luñ fi war a def bokki taalibe yi féetee Kaolack taxawu nañ ko ci njiitul sëriñ Jiili ba dara sooxewut liggéey bi tamit barki démb bi sëriñ bi di bëgg a ñëw daa fekk nu daje woon fi nun ñëpp waajal ko ndugg sunuy ndugg amoon yéene bis bu nekk ñu togg 20 fan ak juróom-ñett waaye suñ borom dikk ak dogal bi woy jur yu jiitu ma ànd ak mbooloo mi ñu dem Touba bi ñu ko ñaanalee ba noppi ma ne naa yollee ko rek daw ñu jël liggéey bi jébbal ko Cheikh Mouhamadoul Mountakha ma daal di delluwaat Touba ndax xam ngeen ne sëriñ bi am aada woo woon na saa suy dem Poroxaan mu ñëw fii fi Passoir ñu jébbal ko liggéey bi nga xam ne moom la ñu ko doon liggéeyal yàlla dogal na nag ren noo ngi nii ci liggéey bi parce que yéene togg 20 fan ak juróom-ñett muy limu Touba boole ko ak juróom benn tonni cere ak benn tonne dugub ak 2 nag parce que yéene jébbal sëriñ bi ànd ko ak mbooloo mi nga xam ne ñooy kuréelu mbarem Poroxaan yi ak daayira Maam Jaara yi nga xam ne sëriñ bi daa def ma seen jëwrin kon ñoom ñëpp maa ngi leen di sant leen gërëm te xam ne daal sama bu xol doon sedd wax ne sama xol weesu na sedd ci liggéey bi ndax ko gis liggéey bi nii muy doxee xam ne wax dëgg yàlla ñi koy liggéey am nañ pas-pas am nañ yéene am nañ fuñ jëm waaye nag dañoo xam ne sëriñ bi ñuy liggéeyal moom dama waxoon ne xafistuma siinat an dafatiri fala takun an xidmati bi fatirin ñoom loolu xam nañ ko te gëm nañ ko te foofa rek lañ teg seen tànk te xam ne liggéeyal sëriñ Touba laa doon def ba samay mbokk raw ma kenn mësu koo dégg sëñ Touba laa nekkoon ba samay mbokk raw ma kenn mësu koo dégg kon nag looloo tax ñoom ñëpp kenn ku nekk laxasaayu ànd ak sëriñ Jiili ñu àndu liggéey bi saytu ko ba mu toll fii bi ma demee ba gan ñi wàññeeku laa tàggoo ma ne naa daw dem Kaolack bu ñu jébalee liggéey bi rek ma dellu siwaat waande bi ma yegsee dama ne woon su ma yëgoon du ma ñëw ndax fekk naa lépp yemb kon nag jërë ngeen jëf sant nañ bu baax ñu ngi sant bu baax tey ñaan suñ borom mu defal ñu ndimbal ak tawfeex sama wëllëre sama xarit koo xam ne ñoo bokkoon di jàng ca Poroxaan ñëw ci Kaolack bokk di jàng dem bitim réew bokk fa jàng ba ñibbi siwaat muy inspecteur Aliou Sarr mi ngi nii ci sama wet moom it di kenn ci liggéey bi ku gis cere yi nga xam ne bu ngeen noppee ngeen xool ko ak yeneen liggéey yëpp am na ci kaddu ndax maa ngi moom la woon démb ak bërki démb nañ koy bàyyi kaddu gi rek su ko defee moom kaddoom dana yóbbaale sama kaddu ndax wax dëgg yàlla man tey di fan yi moom wax dëgg yàlla kii jógee ci man daal rëy na diis na ci man diisaay boo xam ne wax sax daanaka mënuma ko muy jéggalu baax a baax a baax. soo leen bëggee abonné ci chaîne bu mag bii di Académie Minane dem leen YouTube bind Daaru Minane ngir nag nga abonné yomb na bësal cloche bi lépp yemb su boobaa dara nag dootu la rawati ci actualité ci communauté mouride ak chaîne bii di Daaru Minane.